boo yéene nga ci tàlle nag jàmm ci la yéene kaay xëye ma dàdde leen koy faram fàcceel ubbil bu journal bi yéene kaay xëye nataalu kilo di Bassirou Diomaye Faye son excellence mu daal di gagné élection yi ginnaaw ba tey nañ ko samp ci kanamu njiitul réew Sénégal yéene kaay daal di xëye nataalam taf ko ba noppi di waxu nekk ca la ngay wax son excellence Bassirou Diomaye Faye leen de place ne ak lu mënti xew daal mooy jàkkaarloo ak boromam dina ko def tey ak Sénégalais yi fas yéene wàcc kitaabu ba noppi teg ci ne dina rek daal de jël Sénégal doxal ko ba noppi fas yéene ak xiimal li nga xam ne moo ko taal de digle looloy dëgg kay enquête moom daal de koy taalal tapis bu rouge ba mu lalli ñay kay mu ne acabas doxal nga uutali pale laale daal de wax kay installation ba tey lay am ñaari fan ci weeru avril ci atum 2024 yéene kay 24 heures li ñu xamal ana ñan ñoo ko nar a teewe mu ne présidence bi yaaw ji yëpp dinañu fa dem ak li ministre de l'affaires étrangères maye kay dinañu fa teew ak ñan ñu ne ki nga xamante ne rek moo nekk président Mauritanie film journal bi 24 heures mu naan président Diomaye Faye son excellence devant Dieu et la nation sénégalaise waaye ndaw li moo neex talaatay Diomaye moom la yéene kaay bi di critique daal di xëyee ñeel président Bassirou Diomaye Faye boole si di laaj ana kan moo war a nekk premier ministre du ñaar kenn ku dul Ousmane Sonko lee fa ne ak lu monti xew koy li am te wóor mooy passation de service dina am diggante kan ñu ne ki nga xam ne mooy Macky Sall ak son excellence Bassirou film journal bi direct news mel ni kuy dankaa fooka tàngam lu wax jëmale ci journaliste yi woy taskati xibaar yi direct newul ne adakan mooy dem ci yéen wante nañu fexe rek gën a sàmmante ak jëlee fi ñu am fexe ba lépp loo xamante rek dañ koy jël ci information ñu teg ko fu ñu leer li laa di leer ba leer kay mooy li Bassirou Diomaye Faye daal dee def l'observateur ne moom Diomaye tey daal de nay génnee foofu nga xam ne mooy kaso ga utali pare la xawla wala quwwa lii moo neex film yéene kay leese ko ne fi mu nekk kay ci xel di daal di noccaka nocci mooy Bassirou Sonko giraaw seenu ku nga ñaa goo xam ne dafa leer nañ ci boppi Sénégalais yi ci élection 24 mars yi ñu daal de weesu ñu gañe ba nu tey bac bacal ki la di Amadou Ba njiital APR xanaa ke ñi APR ba noppi ànd ak seenu air di dem mooy ki nga xam ne mooy président son excellence ba woon di Macky Sall ngalawam na nangu ki ko daal de xam la rek moo di la quotidien ak Tribune ñoom daal ne nañu son excellence na sa ngalaw nangu ana kan mooy dal jàmm di ki la di Bassirou Diomaye Faye son excellence kon te siru ana lan moo xew ba xew kay mooy li yor daal de xëyee ci bëccëgu ndar mu ne ki la di président Macky Sall li muy defati kay saboote dëgg la naw bi mu daal dee jël ñenn fii ci Sénégal ku ci mel ni Bakaay Mbaye ak ñeneen ku mel ni Mbaye Pex daal de leen takkal ay grade yoo xam ne tegu ko fenn lu dul sabotage ak di jël ay passeport diplomatique di ko sañe kamaye da ngay seet loolu rek li ñaaw ba ñaaw kay mooy li waa libération daal de xëyee ci affaire Seydina Mohamed Touré mi ñu daal de woon faat ñu ne jàpp nañu lu toll ci juróom benn ci ay policiers yoo xam ne la ñu leen di daal de tuumaal rek mooy gënuñu ci faatug ndaw soosu di Seydina Mohamed Touré ñoom nag daal de nañu leen jàpp ba daal di leen jëbal ka ko def rek mooy dicté nañu leen teeg na ga ndek ñu toll woon ci 6 personnes